salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV tey dañu bëggoon a joxe sunu jàngat ci sunu justice su réew ni muy doxee li waral nag tey ñu bëgg a joxe sunu jàngat ci wàllum justice bi dañuy faral di wax ne justice bi fii ci réew mi li nga xamante si ne mooy exécutif bi daf ci am doole ba mu ëpp loolu nag boo ko waxee ñi nga xamee ne ñoom ñooy liggéey ci état bi wala ci gouvernement bi dañu koy weddi waaye ñetti cas yii muy ñetti jëmm yii seeni cas boo ko indee rek dafay wane exactement que ne exécutif bi dafa am doole ju ëpp ci sunu justice réew ni nga xamee ne noonu lay doxee li waral ñetti cas yi boo ko indee mu mën a indi firnde ju koy wane moo di ne ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye wala Alioune Sané bu Y'en a marre wala bu F24 ak El Malick Ndiaye bu Pastef xam ngeen ne ñoom ñaar muy El Malick Ndiaye bu Pastef ak Alioune Sané justice daf leen téye woon waaye dañ leen a mujjee woon a may liberté provisoire maanaam lañ leen doon toppee bàyyi wuñ ko waaye dañ leen di bàyyi ñu dem seen kër en attendant justice bu leen soxlaa woo leen pour àtte leen ca lam leen di toppee waaye ku ci mel ne procureur ñibbi googu nga xamante si ne El Malick Ndiaye ak Alioune Sané ñibbi na ko seen kër nga xam ne loolu ab juge moom moo ko décidé bu ñu nee juge mooy kiy àtte ka leen war a àtte ka yor seen i dossier moom moo décidé gis na ñaar ñii kat mën naa leen a may ñu dem seen kër en attendant seen dossier yéeg bu ñu leen waree woo ngir àtte leen ñu woo leen ngir àtte leen waaye procureur moom ne déedéet bu ñu leen bàyyi wala boog bàyyi googu ñu leen bàyyi ñu dem seen kër nga xamante ne ku ci mel ne Alioune Sall bi ñu ko bàyyee ak léegi def na ay mois El Malick Ndiaye defagul na une semaine procureur ne nañ leen jëliwaat dugal leen ci kaso bi ñu toog fa muy loo xam ne ku wax procureur da ngay wax ministre de la justice ndaxte procureur la muy def forcément daf ciy déggoo ak ministre de la justice ku wax ministre de la justice da ngay wax président de la république ministre de la justice aussi la muy def forcément daf ciy déggoo ak président de la république te loolu sax Macky Sall wax nañu ko kon tey jii procureur bu dee day dugal recours ngir que El Malick Ndiaye mi nga xam ne bàyyi nañ ko mu ñibbi këram te biig rek mu nekk TFM doon fa def émission ñu jëliwaat ko ngir dugal ko ci kaso bi waaye tamit Alioune Sané mi nga xamante ne moom it bàyyi nañ ko depuis ay mois mi ngi def ay activité am te yàqalul kenn dara nañ ko jëli moom itam dugal ko ci kaso bi su boobaa loola mënoo ci génne ministre de la justice boo ci génnewut ministre de la justice mënoo ci génne président de la république ndaxte li waral ñuy taxawagun ci ñaar ñi kenn ki muy Alioune Sané moom moo jiite Y'en a marre waaye tamit mooy coordonné mouvement bii di F24 su fekkente ne nag F24 dérangé na li nga xamante ne mooy exécutif bi daf ciy bokk day xool naka la kay wàññee puissance am nan la wàññee dooleem te li gën a gaaw ci wàññi mouvement dooleem dafa bokk nga jël ña nga xamante ne ñoo nekk ca kanam tey doxal te ku ci mel ne Alioune Sané ñëpp xam nañ ne ku active la ci li nga xamante ne mooy mouvement F24 F24 bu ci Alioune Sané nekkul pratiquement day moor ndaxte bokk na ci ñi ñuy gën a déglu te itam bokk na ci ñi nga xamante ne ay waxam moo gën a leer te moom moo gën a juste daal ñeneen ñi dañuy fay wax di laayamee bu ñuy def conférence de presse wala yu mel noonu ñeneen ñi dañuy wax di laayamee kenn du xam lan lañ bëgg a wax ndax ñemewuñ la ñuy wax mais mel ni Alioune Sané ngay seetaan muy wax la nga xamante ne moom moo nekk ci moom mu koy génne carrément bu dee wax bu dëgër wax boo xamante ne mën na yëkkati nit ñi Alioune Sané képp moo am charisme ci F24 ci ñi nga xamante ne ñooy waneegun ci seen dernière sortie yëpp Alioune Sané képp moo ci am charisme ngir convaincre ay nit kon kooka boo ko dindee da ngay rey communication wu F24
loolu moo tax man ma gëm ne ministre de la justice dugal na ci loxoom waaye président de la république dugal na ci loxoom pour que Alioune Sané ñu mën ko dugalaat ci kaso bi ci loo xamante si ne lañ ko jàppee ñëpp xam nañ ne maanaam lañ koy toppee ak lañ ko jàppee wuute na lool ndaxte bañ koy jàpp heureusement pour moom dañ ko doon filmer te film yi moo ngi ci internet bi ñëpp teg ci seen bët gis ne Alioune Sané dafa wàcc ci otoom ñëw di nuyoo ba muy nuyoo la tànk muy pare sax gars yi dóor nañ grenade lacrymogène ñu ne nii ñu gis ko police yi ngawtee ko jël ko jàppoo ko yóbbu ci otoom jàppoo bu ñaaw sax daal koy jàppoo dugal ci seen oto yóbbu kon kooka bu ñu ko jàppee ca loola juge bi nga xam ne moom moo ko doon déglu bi ñu andee vidéo bi wan ko mu ne ko vidéo bii de mënuma la cee téye bàyyi ko mu ñibbi këram procureur na ko déedéet bul ko bàyyi mu dem këram di wéyal ay activité am dugal ko ci kaso bi nga xamante ne dootul mën a def benn activité parce que loolu képp la dugal ko ci kaso bi wala dugal leen ci kaso bi ndaxte dootuñ mën a def ay activité loolu képp la. boo ñëwee ci El Malick Ndiaye ku nekk xam ne ne waa Pastef bi ñoom it sing ni dafa am ci ñoom ngir kase dynamique bu Pastef kon bu ñu jëlee El Malick Ndiaye takkal ko branche la loola doyatul ñu jël ko fan yee dugal ko ci kaso bi ci ab audio boo xamante ne moom itam ñëpp xam nañ ne audio bi du El Malick Ndiaye loolu ñëpp xam nañ ko mais malgré tout dugal nañ ko ci kaso bi ci audio booba ba pare inculpé ko ci audio bi te audio bi ñëpp xam nañ ne du moom mais juge bi nga xamante ne moom moo yore dossier am sax dem na ba xam ne lii jaaduwul mu bàyyi ko mu am liberté provisoire El Malick génn tàmbali di def ay activité am procureur ne déedéet El Malick Ndiaye bu mu continuer di def ay activité nañ ko dugal ci kaso bi ndaxte dootul mën a def benn activité loola tamit mënut nekk xalaatu procureur képp forcément ministre de la justice ndaxte dafay politique daf ciy am part président de la république daf ciy am part parce que dañuy politique ñoom kon politique bi dafa dugg ci justice bi ba ëpp lii mooy dëgg suñu justice réew politique bi daf ci dugg ba mu ëpp boo jëlee ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye nga xamante ne moom itam lañ koy toppee ay téléphones yi Cheikh Bara Ndiaye wax na lu wax yoo ay waxi tuuma yoo xamante ne tegewul fenn ñu jël ko teg ko ci deram bi bari ko démb bañ koy déglu dañ ñu ne bañ ko déglu ba pare juge bi daf ordonné ñu joxaat ko ay téléphone am parce que ay téléphone am dara nekku ci te pourtant am na ñu doon génn di wax naan téléphone Cheikh Bara Ndiaye la mu wax ak la mu wax di sos rek moom itam ñu dugal li nga xamante ne mooy liberté provisoire juge bi yore dossier am d'accord pour may ko liberté provisoire ngir Cheikh Bara Ndiaye mën a dem këram procureur ba daal di dugal moom itam recours ngir Cheikh Bara Ndiaye du mën a dem këram waaye day des ca kaso ba te lii yëpp benn procureur bi moom moo ko def ñett ñii ñëpp maanaam buñ duggaatee ci kaso bi procureur moom moo ko def te pourtant ay juge ñoo leen di may liberté provisoire ngir ñu génn procureur ne déedéet te procureur maanaam procureur bi lay topp maanaam ki lay topp yow da ngay ñëw ci ki nga xamante ne moo la war a àtte ak kooka ndaxte juge bi moo la war a àtte ak procureur day ñëw ne la da ngaa def nangam yow nga ñëw ne defuma nangam bu ko defee juge bi moom mooy tracé mais juge boobu war a tracé bu tracé ba may la liberté provisoire procureur am na doole ju ëpp doole juge bi boo xamante ne bu nee déedéet d'accord ma ci liberté provisoire bi te pourtant moom nga amanteel problème juge ba mënu ca dara forcément da ngay desaat ci kaso bi doole yii nii moom la ñu war a wàññi ci procureur bu ñëwatee ci kanamu juge alifa nit dafa war a yem képp ak nit kookee su fekkente ne juge ba décidé na may nit ki liberté provisoire procureur warut am doole yi di wax ne d'accorduma ci bu ko defee nit ko mën a des ca kaso ba loola lu ñu war a dindi la ci réew mi ndaxte dafa doole jooju procureur dafa ëpp ci moom te instant yii nii procureur ni mu ko utiliser baaxul ñëpp xam nañ ko gannaaw procureur war nañu ne doole yooyu da koy utiliser di ko jëmale ci wàllum politique nag jot na sëkk ñi dindi li nga xamante si ne mooy doole boobu nga xamante si ne mooy may procureur su ne nit ki da des ci kaso bi juge bi du ci mën dara forcément da lay dugalaat ci kaso bi kon yàlla ñu yàlla taxaw saxal ci réew mi dëgg te logique dëgg waaye soxla nañ dëgg lool ndaxte dëgg mooy indik daal